salam alaykum mbokki patrioti kay ñi ngi ziarou ci bëgg ñëpp di ñaan ñu fi jamm di ko ñaan suñu bop ñaan bop patrioti yëpp yalla suñu borom defal leen jamm defal ñuko defal ko le présence man songo di ñaanal ñi nekk ci prison yëpp yalla suñu borom genn leen fa di ñaan ñi nga xamni ñak nañ seen bakkan tout temps yalla xar leen aljana ñaan présence man songo encore une fois li mu yéene sénégal bi yalla suñu borom defal gaay suñu waxtaan tay dama sétane benn vidéo bala ma dugg ci tuti politique damay wax ci image yoy moy benn image buma sétane vraiment benn bayfal ay bayfal di wat benn kenn ku jigen image suma ko décrypter damay gis ay goor tim jigen diko laal voilà xam nga tay suñu téré ku mèche téré ku tak bracelé téré ku tak li téré ku tak lélé ba paré on n'a pas assaini manam forme yi nga xamni mom lañuy téré lool mom lañuy réprimer lool manam goor mën na la jigen gis na ben bayfal bu supporter jigen ci scooter gis na ay nit team jigen di dag sen bop te du ben du ñaar gis na ay nit tepp ci kër jambour fekk fa ay jigen fecc ci séni musso rek séni ki voilà mu nek lo xamni ndigal la bo xamni c'est très mal encadré xam nga tay jigen bobu non ñu japp diko firi ay goor tim ko nako nek jël sa soxna mu taxawon ay goor tim ko te dag karawam nokoy jappé waxuma sax l'aspect religieux li yalla wax ci laal jigen manam karaw jigen awra la bu laal bu jégué lañ wax nek dans un pays religieux ñu permettre ko nit ñu dag mèche jambour téré ay ndjéñ nangu ay ndjéñ dag bracelé jambour daganal tak ay élastique sa loxo bam fess téré chaîne nit mëna jël chaîne lonku ci ndjël nit mëna jël ay rassam def ci ay jaar bam fess nit mëna tak ay jaar yu bëri nit mëna jël say tank tak ci ay pneu ay chambrayer xoma lan bam fess delta ken téré wu alors c'est quoi le but dinañ ci wax lan lañ djublu ci lolu est ce que c'est religieux est ce que c'est des règles confréries ñu wañu wara taxaw sétlu ci lolu parce que ñoo wax rek gis nga yalla daf ñoo noppal gis nga yaronte bu mësa ñew yalla li nga téré moy jaamu nit lo xamni yow ya ko défaral sa bop wala jaamu xërem wala jël nit né ti rek wara mom xam nga bu ñëk ba gisoon nañ ko jël xeer diko jaamu def ko sa borom gis nañ ko jël garab jaamu ko def ko sa borom gis nañ sax ku jël bayima nga jaamu ko def sa borom nga gis ko xamni dafa jël aw xet nit ñi rek wara mo wa yalla daf ñoo noppal yalla lu ñu won rek so dundé ci aduna da ngoy gis bindatul di bindat ben yoon la bind yalla bimu ñu wone loolu yépp yonent yépp jaar bañ lool ba muhammad sallallahu alayhi wasallam makka kaaba ga ay xërem ño fa nekkon mu daanel ko kon sa di ko fuñu mënti tol ak luñu mëna gëm leneen parce que nak tariixa jël nit jox ci mom man bañuma loolu parce que luma gëm la waye duma jël dara tek ko digënté yalla suñu borom ak sama jëm ji ndax nak warmal kilifa mënul ñaak ci kaw kilifa formal bopam aduna du yag bañ ne kilifa diine du lu bax ci rew mais dafa dem ba manam les paramètres mu dem ba nit ñi sour lool parce que tay so jëlé nit tim jabaru jambour wala doomu jambour wala jigen taxaw tim ko diko firi ci goor lor war nañu tok xolaat te li ci gëna graw moy li yepp ñuy téré Touba sëriñ bu mëna ñoo téré nako sëriñ bu mënti ñew da ko doon téré waye fitna bi ñu ci fitna le nit ñi musul am sëriñ Salu ñew na téré ko sëriñ Abdoullah téré nako sëriñ Abdou Khadir téré nako manam amul ko ko téréw sëriñ Moustapha sëriñ Fallou sëriñ Bar sëriñ Sidi Makhtar ñepp téré nañ ko mais kenn musul
djel fitna lay nit ñi ci téré ben mbir wa yalla lim ñu téré mo gëna reuy yalla dafa am ay térém ay nit diko def ta dara du lañ ci fekk yalla duñu xaar dekk islamique yi sax amna ay critères wala amna ay tribunaux yo xamni ñom ñoy tok djel nit ki jox ko sanction ne ko li bu ko defati mais d'une manière brutale d'une manière spontanée discontrôlé mal encadré di jël ay nit di len door di dag seen karaw di dag seen bop di tepp keur jambour di len duma di toj ay xé ay auto jambour te population li fi muy mujjé moy population ak fond la population va révolter la révolter contre ces faits te kenn mënu ci dara gis nga li ñi def lool mënu ñu béré béré bop doolé population waye dafa am lu téy population moy normal ndigalu sëriñ. Mais on sent de plus en plus que la population s'offusque. Nous commençons à doyal ci lool, nous commençons à mettre. Faut ñu yërem nit ñi. Tay li ma doon wax moy sëriñ bu ñëw téré na lool. Mais lan mo changé ba fitnal bi am? Xam nga tay li changé moy l'atmosphère religieuse et confrérique a été polluée et politisée à l'extrême nak. Dañ ko politiser ba do comprendre parce que tay so xolé état bi mu ñëwé té loolu mi commencé à peu près ci wad mais wad ancré wul won ni yakul won mbiri ni mais état bi mu ñëwé dañoo def tout pour né dañuy gagné Touba mënu ñu fa am dara Antoine Diom dem na fa yobbu nañ fa ben dignitaire bu né dem yobbu nañ fa ministre de l'intérieur dem na fa implanté fa nga gis ñu jël seeni stratégie am nañ ay seeni bëkk nek le colon nañ ay soxnaay sëriñ ay doomu sëriñ jël ay jeune yo xamni Touba ils étaient actifs nek ci mbirum social nek ci mbirum lepp ñi nek ci pastif jël ba ci jël jënd ay groupe WhatsApp té mënuñu fa am dara li nga xamni momi gëna rendre pire les choses moy présence man songo bi mu ñëwé Touba moy demam bu mujj bob bi mu génné nit ñi diko vénérer nit ñi di yuux nit ñi diko top comme si da nga naan est ce que señ bu mag bi ñëwatu ñu né ah duñu bolé mënuñu fi am dara ba paré suñuy talibé di top kenen ko xamni bokkol ak li nga xamni ça nous a permis bob ba légui ñuy survivre ñuy am luñu bëgg di am alal di am ay kër di am ay soxna di am ay auto li fa ñu jox ci et pour man ils ont instrumentalisé ça dañ ko instrumentaliser pour man suma xalat ñu né comme joxawon nañ digël na li ñu dénné place yi ki affaire yoy na digël nañu corser digël yi adi que 90% wala 95% population Touba ay passif lañ ñom dans leur tête en réprimant la population ils vont réprimer le pastef dessa ci ay talibé yo xamné ñom ñoo leen défa lepp ngay joxe ndigal sans xalat xam nga mbirum politique da fay yéme tellement que da ngay gis par exemple le président wala le ministre wala le maire wala ku mën ci doon wéré ba muy jëw comportement bo xamné dalay jaaxal parce que dafa am lo xamni so fa yegge rek day mour sa xel ba nga fatte demb ñun par exemple suñu xolé le président Macky Sall wala un ministre dañuy xol dembam xol ki lan dara changer wul ci mom li changer mom moy xelam fatna ba mënutul xalat demb yaaka nañ ci limu nekk rek moy réalité le réveil sera souvent brutal kon tay lolu nonu ñom ñu nekk ñu ne tay duñu nangu nit épanouir fi dem di tag ay drapeau pastif di dag ay manam lepp lo xamne mën nañ ko def pour xoxotal ñoo ñu def ko mais gis nga yalla suñu borom rek fi nek fi may revenir moy gis nga mbirum yoy non ñuy def je vais citer ça né mo nomema ñuy def lo baye faali kèn téré wuko mais ça doit être encadré parce que nak dama japp ni nit soko né suñu kèn du fi tox suñu jël ku tak sen dañ koy jël war nga xam ñaata chaîne la récupérer su fekke yamba bu mu fekk ci kër war nga xam ñaata kilo la fa jël
war nga xam est ce que ki limay jël ci nit ñi est ce que mi ngi indi lepp parce que gis na image yo xamni dañu indil serigne bi ay chenu jambour ak yoy est ce que lepp lañ indi est ce que lool ñoon ñuy tox est ce que indi nañ lepp est ce que ñeñ ñi duñ ci jël di ci tox ça doit être encadré gis nga askan du tiaxan nit da ngay fonk nit luñu dal yépp moy ta tubab ku nan dañ na ku fonk ku waxul ku dul julit do dug aljana waye ko xamni avant ngay genn aduna wax nga ashhadu an la ilaha illallah nga tub yalla suñu borom dina la yeuram dugal aljana amana te gem na ni tuba bi niñu fonké doomu adama la wax sen wa rew nak niñ ko fonké parce que fonku nit du fonku mais fonku sa wa rew motax yaaka na ñu bari avant ñu dé yalla di len wax lo ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadur rasulullah abdu wa rasul lol c'est sûr kon tay doomu adama dañ ko wara fonk yalla do yalla mi sak moy li moy na lima sak doomu adama la ci gëna yalla mi créer l'univers doomu adama la ci gëna fonk nga gis ño xamni il s'appelle village religieux wala confrérie religieuse wala lu mën ci don wherever ak fu mën ci don nga jël population bi def leen un objet di leen def leen neex lolou dañ ko wara xolat assainir ko amana serigne bi yegul lu xew wala waye nit so demé ba joxé ay ordre war nga ko encadrer nañu won sérigne bi li nga xamni mi ngi xew nit ñi ñi koy def lor giñ ci lor nit ñi limi yaq mo upp li mu waron defar gis nga dafa am yo xamni macky sall mu ñu ci dara gis nga avec tous les efforts fournis macky sall lu mu mën def nako imaginer autour de Ousmane Sonko c'est lañuy nommé Ousmane Sonko suñuy nommé à partir de lui lañuy nommé suñuy ajuster mom motax suñuy réprimer mom motax suñuy dakk mom motax suñuy joxe des leçons manam d'exemple si ben nit ko xamné deful ordre biñ ko jox Ousmane Sonko motax suñuy jëlé juge muté ko motax manam nga def lolu yépp ba fiñu tollu tay la ko nit ñi gëna bëgg ba biñ ko tejé tay la mbiri gëna metti ci yow nga xamni koku yalla suñu borom mo yor lepp mo yor lekk nit nak mën nga tek say mbëbët bu la neex mais li am bis bo yewoo di nga xam réalité bi dama déglu Seigne Baare Ndiaye wax ko néna Seigne Sall da ko doon wax té loolu waxu Seigne Sall la néna nit mën nga tëdd di xalaat lu la neex waye bis bo juggé bis bo yewoo di nga xamni tanki ci bior nak lay jaar mëno naw mëno bëtt suuf ñu ne sax mëno melni ciéwi mëno dox ci mëno dugg ci ndox mi melni jeun ci bior nak ngay jaar tôt ou tard tu vas revenir sur le c'est on the right way man sur le chemin mëno ci dara on te fait revenir sur le droit chemin wala nga indi sa bop xam nga tay Macky Sall kenn gënu ko xam réew mi pour avoir été le ministre de l'intérieur xamna li xew ci rewmi Macky Sall kenn gënu ko xam élection xamna ni élection mënul tek kuy gagné xamna ni élection Ousmane Sonko su né ni da gagné djel na gëdja way yobbu Falaat Diop jox ko poste manam mu don les directeurs généraux manam djel ay momu di jaaj fa da sona kos entre autres djel diw tek fe djel diw lolou yep nga def ko ta ñooñu kenn mënu ci gagné dara nga am ci exemple j'ai des exemples kay dem législatif ñu duma ko kay dem local ñu dor ko ba ci légui ci nga ngoy ci ben affaire ci ben mbir man pour man Macky Sall xam na ni il gagnera jamais des élections dama gëm ni sax ki bëggul organiser élection mais mënu ci dara parce que il n'a pas de motif pour annuler des élections mënu ci dara kon lenn mo mëna am la défaite ou la défaite ou la défaite ou l'humiliation Ousmane Sonko mu bok day gagné Ousmane Sonko mu baña bok kumu joxoñ day gagné ta dara mënu té Ousmane Sonko bok déjà de justice bi am da ngay gis wa TFM di préparer l'opinion xam nga ñom rek déjà di préparer l'opinion way justice a prononcé mëno gagné tout le temps may gis ben way gaay diko partager mi ngi wax comme si en faveur de Ousmane Sonko lay wax mais lool non il balise le terrain justice mëno gagner tout le temps nga dégg leen ñoon justice mëno gagner tout le temps il faut
so ñaké nga xam manam yoy ñi préparer xam nga fokk ñu xam ni tay sénégalais fokk ñu xam léne ils sont délaissés à eux-mêmes so xolé denrée ñu chéré so xolé lépp ñu jékki jékki excessivement cher courant yok ndox yok transport metti manam lool ça permet aux politiciens si sous élection djégué la plupart lipp day yof parce que ça leur permet si la population est fatiguée su féké nit ñi xif nañ sonu nañ dem ak dëkk bi metti na ndox kër yëpp ngi tar voilà ça leur permet l'achat de conscience devient effectif manam c'est manam les consciences deviennent plus accessibles voilà manam pour jënd nit day yomb 5000 ak 10000 ak 20000 kuñ ne kay garder nga ñew kuñ ne kay nerve nga ñew maire buñ ne sonal nga ñew parce que nit ñi son nañ waye na population yo xamni yagatul liñu sacrifié mo upp fop ndax ñak bakkan ak duggu kasso ak yak ñak sa beut ñak sa tank mo gëna metti xif mo gëna metti li nga xamni mën nañ ko xex tuti mu deñ mën nañ ko muñ bok mu deñ kon ça dit que nañu paré na ñëpp jël sen carte na ñëpp préparé na ñëpp préparé né na ñëpp xagnni xamni ñom ñoo la gëna xamni sénégal duñu bay mu ousmane sonko mu jaar kenn mu leen xagn ousmane sonko du c'est pas personnel du leen lo xamni pour suñu mbiru bop la mais yeureum sénégalais yeureum suñu bop ndax ku yeureum sénégalais té yeureum mo sa bop dañ cey genn sa bop waye ñi fa son tout le monde est fatigué kon gaay ñi ngi ziar ñep di ñaanal ñep jamm diko ñaanal suñu bop di wax ni bok patriotique gën leen japp duñu bay dara nañu xamni réew mi ñi ñom ñoo nek dans les certitudes mais yalla suñu borom dimbal nañu te dimbal le président man son limu bëgg ci ay atti at la ci kanam ñi liñu bëgg moy ñu effacer seen délit yu def te lepp dina def inshallah gaay ñi ngi ziar ñep di bëggé ñep di ñaan ñu fi jamm wa salaam.